moo rafet keroog li ngeen def jur ngeen jógee ñaaxar tëll si bésu njaga bi gars yi bàyyi lal yi bàyyi ceeb yi bàyyi ginaar yi bàyyi lépp ñëpp ñëw bés bu toll noonu bés bi ni mu rafet ni mu yaatoo bés bu doon dox dee dafa rafet mais ni mu rafete ñëpp ñëw ñëpp war a gars yi buñu naan yéen ko yaakaar na seen jëmm yi ngeen fonk ndax na bopp yéen seen ru yi ngeen gëm juróo laa xam ne ndax da góor yàlla yi ñii am na ñu nekk si ñoom du ay caaxaan moo leen ëpp loolu leen moom force ngeen ñëw mais loolu nag moo war mooy dund bi te gis nga boo fi ñu toll nii affaire bu sew la fi ñu toll nii gis nga loolu boo leen ko fayoo tuuti gis nga boo leen ko fayoo tuuti du baax de jamono bi ñu toll nii lii maa leen ko wax lii laa waxtaan may soog a ñëw si ngoon moom laay tëjee ànd leen ni ngeen def ko ba am ndam ñëpp naw ma man naan naka ki ñu doon teg fital di ko toppatoo démb nit ñi ñu gis kilifa yi ñu gis ba ci guddi Bilal Diatta moom ñoo xam ne fa dem fa jaale ñëw kër ga jaale nit ñi dañu gëm loolu ku nekk la ñu am ñu ne nekkate di duñ ay dafa am loo xam ne mooy doole rawatina yéen waaye Seydina Ali am bés kenn mooy ñëw bu ñu ñëw fii ñi aw ne ñu aw ni ku nekk ma nga mais toog tous kon loolu laa leen di bàyyi lii laa leen di dénk maa ngi koy dénk moom laa dénk ñii ànd koog daal dina ma neex fu am dara am ñëpp jóg ñëw day tàmbalee seen biir keroog ma dégg naa nga koy wax ñaaka te lu tumuranke la te mi ngi yóbbu pays bi foo xam ne fu doy waar la te li ñu liggéey ñun gis nga li ñu liggéey ci pays bii liggéey bi mooy feeñal boppam de feeñal dara mais li yàlla dogal ci coobareem ñu jaayante ko ba toog fii day gën di kawe di gën a feeñ rek waaye nag ci yéen nii rek ñu wax leen ne leen lii la ngeen dégg ko àndandoo ko doxe ko ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen yàlla na yàlla gërëm yàlla na yàlla barkeel suñu xol sedd na ñu ngeen di wax déwénati ñu ngi déwén kontaan nañ bu baax a baax si ji bi ñu ngi sant ñëpp Seydina ñu ngi sant ñëpp Ahmed ñu ngi sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw daara xàkkul mu bin yëpp ak daara bu si sosoo mboolem Cheikh fu waay mën a jógee ku teew ak ku teewul ku amoon yéen a teew suba si ñëpp waaye li ñu bëgg a wax daal mais am na ci aay yoo xam ne jàng rek la bis ni jàngee rek te gis nga boo leen xoolee fii ni mu demee boo leen xoolee rek damay bañ a wax si kii waaye boo amee xel rek da nga gis ñi fi am kilifa yi fi nekk yëpp dañoo fexe ba jël seen mbooloo def leen nii kii leen jamono bu doy waar lañ toll nag gis nga buñ ko ba leen ko defoon rek li may wax mbir mu sew la nag mbir mu doy waar la dañ faa toll kon nag am na loo xam ne bu ñu ko defee rek du baax alaaji ki gis nañ ko kii mag ki teew na bàyyi laat alaaji yónni ko mu kii am na wax ju ma wax yónnee naa la ko kon nag ñun loolu rek moo si nekk suñu kii lu ñuy wax rek dañ naan ku fa nekk mooy def kéwal ak kii waaw moom lañ ko wax non kii woon naa kii ma sama kon baax na waaye yóbbante bi ñëw na waaw mu ne nag mu ne benn yoon na wax wadd rek moom su ma kii moo ko wadd rek wadd wax ma li ma wax loolu laay def kon ñun ci loolu ñoo ko boole alaaji Taam ak kii ñun loolu la ñu xam ci lañ nekk ñëpp ànd nekk benn bu defee rek ndam am nag ñu feeñalal la ko mu nangu ko bu rafet kontaan nañu sa taxawaay biir ak biti sant nañ ñëpp nag ji bi li ma gis li ma yàlla wan ma gis ko ci jawaab man aw ma xam-xam de du ma gént dara de du ma séeréer bopp ndaw bopp ay kaan aw ma kaan comme gars yi ay borom kaan mais man yàlla laa xam ankay saayir maa lay wax maa tum naa ko waaye saayir maa laay wax xam nga loolu sori naa saayir maa laay wax sëñ Cheikh saayir maa rek jawaab yi ma gis suñu xel dal la nag si li ma bëgg man li ma bëgg di ko sàkku mel ni yàlla defal na ma ko noppi am nañ ci xel mu dal kii moom rukk ci yàlla kii nii Cheikh mi rukk ma sax de waaye daa xawoon a ñàng ko tunnel gars yi xool la booy Cheikh Diouf moom séeréer la Diouf moom maam Assane ñoo jàkkaarloo kër nii Cheikh waaw benn baraat moom rek laa fekk kër maam Assane ak kii
léegi nag par ngoon sama mbir mi seede la moom rek laa fekk waaye gis nga ni comme doomu Cheikh Omar Ndiaye la ñëw niroo waaw ndeysaan bu ngoon jotee nag rek mu taxaw fee rek commencé sikkar bëri xulli bët yi ma ne waaw kii moom bëri mi ngeen di mi taxaw naan gis yàlla moom kii ma koy xool mi sikkar fan naawu seen waa kër di kii papaam nag nekk sama xarit ñoom payi nag samay xarit lañ quoi ñoom ma la ñu waxtaanal ndeysaan bu ngeen ñeel ma ko waa kii ñu ne maan ah maam si kii la kii de ma ne ma ngeen nga moytu café yi ñu lay jox de papaam si boppam ah ay tubaarkàlla sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaar ñëw nga si seede ñëw nga fekk jotaay bi ñu koy tëj waaw moom nag yàlla dafa def nekk sama xarit waaw daf may nemmeeku jamono bu nekk bëgg ma cofeel boobu ñu amantoon ak kóllëre googu moom da koy feddale waaw da koy feddale bu baax ñu ngi lay siyaar Diouf yooyu ñaanal taw dina fekk ñuy ñaan ñuy sàkku nag nga ñaanal njaboot gi nag waaw ñaanal toogal tur na nga ñaan